مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi nga xam ne yéenay topp jotaay xam-xam bi di fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun fii ci UCAB FM maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar tàmbalee ni ziar yi nag ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak Serigne Mamour Mbacke Mourtada mi nga xam ne mooy kilifa bërëb bi di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ànd ak ñoom ci jotaay bi di nuyu Serigne Khadim Nabil Dieng ginnaaw bu ñu nee Serigne Cheikh Amar ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi ci daara bi di leen ndokkeel te di leen ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaan nañu ko. ñu dem si waat nag ci seen jotaay bi nga xam ne moom la ñu baaxoo seq ak yéen di jàppalante ak yéen ci tontu ay laaj yi diine yoo xam ne day bàyyi ko ci mbokk yi nga xam ne ñooy topp jotaayu xam-xam bi. laaj bi ci njëkk mbokk mi daa wax ne soxnaa ngi soo xam ne dañ koo mayee li ñu sëyee nag juróomi weer la am rek am doom soxna si nag nangoon na ne njëkk ñu koy maye daa ëmboon muy laaj sëy boobu fan lay mujj. waaw bépp sëy de boo xam ne liñ ko tas daa fekk jigéen ji ëmb boobu sëy baaxut saa buñ ko yëgee dañ ko war a dindi. bu fekkee borom kër bi jaxasoo wut ak moom dañoo yëg ne maye nañ ko ñu dindi ko su amee doom mën nañ ko ko may waaye doom jooju moom nag nga xam ne njëkk na pas-pas bi moom doomu jàllo la. bu fekkee nag ne borom kër bi jaxasoo na moom ci pas-pas boobu ñu door a yëg ne moom ko daa ëmb ñu tas ko bu amee doom dañuy xool kan la amal doom ci. bu fekkee ne borom kër bii la doon jaalool njëkk mu ñu di ko fas kon doom ji doomu jaalo la waaye su amee doom mën nañ ko ko may waaye nag jur doom ji kenn du ko joxaw santam. bu fekkee nag keneen la jaxasool ba doom ji sosu ñu may ko geneen góor gi jaxasoo moom su boobaa nag ci mazhab Imam Malik sëy wu dañ ko tas te ba addunay tukki ñoom ñaar ñii duñu dencante da koy araam ko sax bu faw. kon daal bu fekkee ne moom góor gi ëmbalu ko woon keneen ko ëmbal te jaxasoo naa moom ñu door a xam ne dafa ëmb seen diggante day xaram bu faw. bu dee moo ko ëmbal nag ginnaaw bu mu amee doom mën nañ ko mayaat waaye nag nga xam ne doom yooyu du doomam kenn du ko jox aw santam ñoom ñaar duñ jonante. laaj bi ci topp mbokk mi wax ne ku fase soxnaam ndax sañ naa nangu ay yim ko doon may ay hadaya ay cadeau wala ay may yim ko doon may daal ndax sañ na ko nangu. waaw bu fekkee ne day soxna si moo jékki-jékki ne daa bëgg a tas te du jenn lor joo xam ne dañ ko koo lor waaye jékki-jékki da doy ci sëy bi góor gi sañ naa wax ne ko danga may jox nangam kon lu mu ko mayoon sañ na ne ko boo ma delloon nangam ak nangam de ma fase la. am naa nag bu ko fasee ba noppi moom te sart si moom benn sart lépp lu mu mayoon ndaw si ndaw saako moom sëy ba day tas te day yóbbaale lu mu ko mayoon. laajub ñetteel bi mbokk mi wax ne ndax jigéen dana dagan ci moom ndax dana jaadu ci moom muy ñaan baat ngir ne boroom këram day naan ñollu. waaw bu fekkee day naanum ñollu te mënulu ko dara xëy na mënut a fex ba mu bàyyi ko moom sañ naa ñaan baat mbaa sax da koy war ndax lor ju bare bari moo nekk ci ak naanum ñollu mën na càlloor moom ay doomam it dañuy am ak ñoom mën na càlloor kon bu gisee ñenn pexe mun koo jàppale wala mu dimbali ko ñeneen ba mu bakko kooku na ñaan baat ndax mu mucc ci lor yi lu xaraam loolu mu nekk. laajub ñeenteel bi mbokk mi ne ndax dagan na bisu àjjuma ñuy def daal nodd gi ñu di ko noddu 1h30 ba nga xam ne saa bu jotee moom ñu nodd. waaw nodd de kenn du ko def ci waxtu jotul julli yëpp nag jenn julli rek lañ mayee di ko noddal lu njëkk waxtu mooy julli fajar nodd gu njëkk yi ñu nodd nga xam ne bu guddi gi bu ñu xaajoon guddi gi juróom benn xaaj bi juróomi jàllee dagan nañu nodd yeete yooyu sunna la nodd yeete bu waxtu jotee ñu noddaat bu dul loolu waxtu yëpp dañuy nekk ba waxtu yu jot ñu door a nodd ba ci àjjuma kon àjjuma yëpp faaw waxtu yu jot ñu door a nodd bu fekkee nag ne 1h30 dana fekk tisbaar jot ci jamono yëpp
suba mën naa nekk te liñ bëgg sax nodd moom dañoo bëgg saa bu waxtu tàmbale rek am na jamono yi te xam nañ ne fii ci Sénégal moom waxtu yi tisbaar di jot day wute léeg-léeg am na jamono yoo xam ne daanaka bu une heure tegalee tuuti rek tisbaar jot su boobaa nag li jaadu mooy su waxtu jotee ñu nodd waaye léeg-léeg it 1h30 jot te fekk tisbaar bi jotagul su tisbaar jotagul nag noddu lu njëkk waxtu mu daganut. Juróomeelu laaj bi mbokk mi wax ne bisub àjjuma xëy na li mu bëgg wax ci mazhabam Malik nga xam ne faaw ñu mat fukki nit ak ñaar ak imam ñu ne xëy na buñ jamono ñuy kàbbar amal bu fekkoonte ne fukk ak ñaar rek fi nekk kenn am ku ci am ngànt ndax julli ga dana wér déedéet ci mazhabu Malik àjjuma faaw ñu mat fukki nit ak ñaar ak imam fukk ak ñaar ñoo xam ne ñu ñëpp àjjuma day na war bu ci julli kenn yàqoo julli àjjuma ga day yàqu. Juróom benneelu laaj bi mbokk mi laaj ndax jàpp ab sart la ci wérug nodd ndax dañuy sart kii nodd faaw day jàpp nodd gi door a wér ay déedéet di ci sart nag dañoo sopp kii nodd mu jàpp waaye nag du ci sart bu jàpp teew nit bu nodd day teewul nodd ga baax na waaye li gën nag mooy balaa nodd mu jàpp ba noppi. juróom ñaareelu laaj bi mbokk mi wax ne ci yan jamono wala boog yan xew-xew ci la aaya ji wàcce ma kaana muhammadu naba ahadin min rijalikum walakin rasul allahi wa xaatima annabiina wa kaana allahu bi kulli cheyin alima. waaw laaya ju nekk ci suratul ahzab de li ci boroom xam-xam yi wax mooy bi yonent bi salallahu alayhi wa alihi wa sallama dencee Zeynab soxna Zeynab bint Jahsh te Zayd ibn Haarisa yoroon ko naafiq yeeg ñu xamul ñi naan moom yonent bi alayhi salaam daa jël soxna si doomam ndax Zayd ibn Haarisa yonent bi alayhi salaam mosoon na ko doomoo waaye alxuraan bi mu ñëwee dafa dindi ak ndoomoo waaw suñu borom nag indi aaya ji wax ne Muhammad du bàyyi kenn ci seeni góor waaw moom genn góor koo xam ne góor la ci yéen ku muy bàyyam ñoo xam ne aaya ji bi ñu wàcc booba yonent yàlla Muhammad alayhi salaam amut jenn doom ji góor ju fa nekk ndax ay doom yu góor yi amoon yëpp ci ndaw lañ faatu kenn nekku ci góor matul góor kenn matu ci góor bi faatu waaye boo waxee ñaare góor yàlla da ci jublu ñu magi ku mag kon du bàyyi kenn ci yéen waaye ndawul yàlla te moom mottali yonent yi kon moom du bàyyi kenn bañ naan dafa denc soxna kenn ci ay doomam. laaj bi ci topp te mooy juróom-ñetteelu laaj mbokk mi wax ne ndax dagan na jëfandikoo gëtt yi nga xam ne dafa am alcool. waaw bu saxee ne alcool bi ci nekk de day àgg ci daraja di màndal nga xam ne ku ko naanoon màndi su boobam jëfandikoo ko dëgëroon ndax loolu sobe lay doon waaye bu fekkee du màndal nag sañis na ko jëfandikoo. bi ci topp te mooy juróom-ñeenteelu laaj bi mbokk mi wax ne ndax nit ku tàmbali woon ak julli yéene koo wàññi ci biir julli gi dana mën a soppi yéene ci waaye déedéet nag ci mazhabu Malik moom ku kàbbar yéene wàññi day wàññi bu demoon ba ci biir julli gi nag yéene sax ci dëkk bi dikkal ko nga xam ne moom dafa jàpp dafa yandu rek wala benn fan wala ñaar waaye ginnaaw moo xam dina fi yàgg ba sañurtu wàññi julli googu mu nekk dafay dagg bu fekkee amu ci lu mat ab rakka bu amee benn rakka mu dolli beneen mu ñaar mu sopp ko naafila sëlmal waaye du ko mën a àggale di ko def julli tukki ndax day yéene na sax ci dëkk bi du ko mën a àggale di ko matal ndax ba mu koy tàmbali yéene wutum matal kon du mën a soppi yéene wàññi ji di ko def matal ci biir julli. laaj bi ci topp mbokk mi laaj koo xam ne koorug naafila la doon woor nee na mu dem ba ci biir bëccëg nag mu dagg yàq koor gi te tay ko te mu benn ngànt luy àtte kooku am na bakkaar te fay ko da koy war ndax naafila lay tudd boo ko tàmbaleegut waaye saa yoo ko xasee tàmbali àggale ko da lay war ngànt rek mooy tax soo ko àggaliwut du dara warul waaye soo ko àggaliwut te mu benn ngànt dañu am bakkaar te fay ko da lay war ndax yaa façon yéene tàmbali ko
laaj bi ci topp mooy fukkeel bi ak benn muy wax ne koo xam ne moom du wàññi julli muqiim la ndax dana sañ a roy ci kuy tukki di wàññi julli. waaw loolu de dagan na waaye dañ ko sit ndax wuute gi ñu wuute yéene waaye nag dagan na nit ki mën naa nekk musaafir di tukki moom julli ñaar rakka sëlmal yow nga roy ci moom bu sëlmalee nga jóg àggale loolu sit nañ ko waaye teewul baax na nag ko def dana baax. li ñu gën a sit nag mooy kuy tukki moom di roy ci ku sax ci dëkk bi ndax su woo day bàyyi sunna mooy wàññi waaye saa bu royee ci kuy matal day matal ne moom moo tax boobu lañ gën a sit waaye lu ci nekk nag bu ko nit ki defee def na julli na. bi ci topp mbokk mi laaj luy atteb bàyyi liqaam ci julli farata. waaye liqaam de sunna suñu sopp la ci julli farata gu ne moo xam gu ñuy julli ci waxtu moo xam gu ñuy fay. bu dee mbooloo lañ kenn mooy liqaam moo wuutu ñëpp kon fardu kifaaya la waaye bu dee kenn koy julli ku ne nag dana ko def bu dee kenn koy julli nag moom yàlla ko moo gën mu di ko beral. jigéen nit bu liqaamee def na lu ñu sopp waaye da koy yelu ñàkk ko def nag du yàq dara ci julli bi du waral sujjóot nag. laaj bi ci topp te mooy fukkeel bi laaj ak ñett mbokk mi laaj nee na jigéen juñ fase woon muy iddawu ndax buñ tàbbee ci ñetteelu mbërëgam sañis na koo fay li jigéen de buñ ko fasee li sunna moo ñu fase ko ci ak laab goo xam ne borom këram jotuwut ak moom ñetti laab nag lay wàññi ci laab googu lay tàmbalee laab buñ ko fasee bu jeexee mbërëg ñëw jeex laabu ñaareel ñëw jeex mbërëgum ñaareel ñëw jeex laabu ñetteel ñëw laabu ñetteel googu nag bu xasee jeex ba mbërëgum ñetteel mi tàbbi idda ji jeex na fii tàbbee gut ci mbërëgum ñetteel rek fay la ko weesut bu fekkee fasem pay li la waaye bu xasee tàbbi ci mbërëgum ñetteel mooy ñetti laa bi jeex na kon kooku buñ ko bëggee takkaat bu fekkee du fasem ñett idda ji jeex na borom ko bi dee dem warawaat ko joxe can laaj ay mbokkam bañ nanguñu ma fataral ko bu fekkoon nag mbërëgum ñetteel mi jëpp te jeex waaw mbërëgum maanaam ñetteel mi tàbbiwut daa ne ci laabu ñetteel gi fii jeexul rek idda ji matagut waaye saa bu laabu ñetteel gi jeexee ba mu tàbbi ci mbërëgum ñetteel su boobaa nag mënatuñ koo fay ndax léegi bu doon pasem bayal payli la soppi koy nekk pasem bàyyi su ko bëggaat day takkaat bu dee koo xam ne baax da saw ji la laajit moom kenn sañ na ko takk waaye fii laabu ñetteel googu jeexul rek moom ba tey bu dee fasem payli soxnaama waaye bu xasee tàbbi ci mbërëgum ñetteel moom idda ji mat na loolu keneen mën na ko takk moom it bu ko bëggee te du ñetteelu fase mën na ko takk waaye day ngorawaat joxewaat kenn. laaj bi ci topp mooy fukkeel bi ak ñeent mbokk mi laaj lan lañ jublu ci maandu diggante ay soxna. waaw maandu de diggante ay soxna mooy jox ku ne àqam bañ a xañ kenn àqam. maandu ci fanaan yi mu yemale diir bi muy fan yi muy fanaan ci ku njëkk ki fan yu toll noonu lay fanaan ci ku ñaareel ki bu dee day ayalo benn bis wala par ñaari bis wala par ñetti bis moo xam waaye daal lu mu def ci kenn ki lu toll noonu lay def ci ki ci des. maandu ci seen diggante it mooy kenn ku mu jox ko ak xam ci dund ci wodd ci dëkkal lam yelloo mu jox ko kem kattanam loolu moo tudd maandu. laaj bi ci topp te booy bi ci mujj di fukkeel bi laaj ak juróom di wax ne lan mooy firi li suñu borom wax ne nisaaukum xarfun lakum faatu xarsakum an shi'tum. laaj ji nañ ci suuratul baqara sunu borom di wax ne seen soxna yi seeni tool lañ ay tool lañ ñeel leen seeni tool nag man ngeen cee dem nu mu leen neexe ñu wax ne laaj ji ay waxi bari root na ci yahood yi dañ wax naan ku ànd ak soxnaam jaare ko ginnaaw maanaam jaxasoo moom ci kanam waaye ci ginnaaw la ko jaaree doom ji day jël
ci la laaj wàcc wax ne di tere wane ne loolu wérut nit ki daal mën naa jaxasoog soxnaam li am solo mooy bu mu jaxasoog moom ci waxtu mu gis mu setut bu xasee set nag waxtu wu ne ma ni saa jaxasoog moom am na ñu ko firee noonu am na surtout mooy waxtu wu leen neexee firee nañ ci it anam gum leen neexee ci ni ngeen di tëddee ni ngeen di toog ak ni ngeen def daal jaxasoo gi daal li am solo mooy ne jaxasoo fi nga xam ne doom mën na faa sosoo anam nga bu ñu def ba jaxasoo moom foofu nag nu mu ko defee baax na waxtu mu ko defee baax na. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa tàmm di wax wa shifa min kulli daa ba buy lekk day fàtte wax bismillah muy laaj ba xam ndax loolu mën naa wóotu ci moom bismillah wala déet waaw liñ ko sant nag ci lekk moom buy tàmbali sunna la mu wax bismillah sopp nañ ko loolu mu di ko wax loolu nag bu defee yitte ndax wa shifa min kulli daa bu ñu ko tàmmee lu mu yàgg a wax ba tàmm ko rek la kon nag bu defee yitte ci ni sax buy lekk daa wax bismillah di ko def ci xelam su boobaa mën na koo tàmm ba du ko fàtteeti waaye loolu lañ ko sant moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na fajar fan la tàmbalee ak jullit suba it fan la daroor yom fajar mooy suñu noddee nodd gu mujj loolu di su ko takk ci ay waxtu ndax day sopp ko jamono jëne waaye li war julli bi rek mooy mu dafa yitte ci di topp jàkk yi di leen déglu wala boog mu wut jumtuwaay yi nga xam ne waxtu wu ne danañ wax ne bis bu ne tey jii la waxtu sàngam la fajar di jot di ko bàyyi xel kon bu fekkee amul loolu lépp nag ngay déglu jàkk yi saa buñ noddee nodd gi ñuy wax asalaatu xayru mina nawm foofu la fajar tàmbali boo defee mu julli fajar julli suba nag wuute am na ci mbir mi ñu wax ne am na muxtaar ak daruri am ñu ne léppam muxtaar la ñi wax ne am na ñaar yëpp mooy saa bu fajar jotee bañ nodd noonu ñaaree day fekk asamaan si seetagut maanaam day lëndëm su leeree nag ba nga xam ne yow boo génnoon ci néeg bi nga nekk taxaw ci ëtt bi koo fi seen xam ne kee diwa loolu mooy leer foofu la muxtaar mi yem la fa tàmbalee ba jant bi tàmbalee fenk mooy daruri ji mi ngi yem ci kon saa bu jant bi tàmbalee fenk rek lu tuut jant bi bu génnee rek waxtu suba jeex na muxtaar nag daruri ñi wax ne muxtaar képp la amit foofu la yem mooy kon saa bu jant bi demee ba tàmbalee feeñ rek foofu la muxtaar mi ak daruri jeexee ñi wax ne am na ñaar yëpp su ko defee su waxtu wi xasee jeex nag nit ki buy jullee ci lay fay waaye fii waxtu wi jeexut soo jullee ci waxtu wi nga julli moo xam ci muxtaar nga julli wala daruri li ñu wute rek mooy ki julli ci daruri ci amul ngànt day am bàkkaar ko bu jullee ba noppi war na tuub bàkkaar bi mu def ndax warutoon a yeexe julli gi ba waxtu ngànt di tabbi ndax daruri mooy waxtu ngànt ku doon nelaw ko amoon daal lu tax mënutoon a julli ci loo xam ne du ci coobareem wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ku doon julli awraam feeñ luy atteem awra ñaari xeet la awra ju tar ak awra ju woyof awra ju tar moom su feeñee ci biiru julli borom yëg ko tey ko julli ga yàqu na te dagg julli ga julliwaat bu fekkee awra ju woyof nag la sopp nañ mu baamu julli ga su waxtu wa jeexut day baamu julli ga su waxtu wa xasee jeex na dootu ko baamu awra ju tar nag bu dee ci góor mooy ak saw ataan mooy kanamam ak suufam ñaari ñu awraam li ci des nag muy njekkikaay yi te tàmbulee ci diggante jumbos ba ci bëtiwum bi li ci dul suuf ga kanam gi la awra ju woyof la loolu su feeñee ci biir julli sopp nañ baamu julli ga waaye bu dee kanam gi la ak suuf gi nag loolu mooy awra ju mag loolu moom bu feeñee julli ga day yàqu bu dee jigéen nag moom li tàmbulee ci dënnam jëm kaw ak ay bëtiwum jëm suuf loolu mooy awraam ju woyof waaye li ci diggante bi lépp awra ju tar la lu ci feeñ julli ga day yàqu moom itam bu dee li ci des nag ay loxoom ay yooyu nga xam ne awra ju woyof la ba ci ay doqam boppam su boobaa moom julli ga du yàqu waaye sopp nañ mu baamu ko bu waxtu jeexut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lan moo wutale qiraa ak riwaaya ak qiraa di ñaata la waaw alquran ñëwee ci la ñuy wax loolu imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci alquran mu jokkaloo ba ci yonent bi alayhi salaam kenn ku ci nekk qaari la fukk lañ ci misaal fi imaam Naafi ci ñëpp ñu jàng alquran fii ci qiraatu imaam Naafi la ñuy jànge al madani ñi jëlee ci imaam boobu nag nga xam ne mooy qaari bi ki jàngee ci moom kooku la ñuy tuddi raawi ñoom fukk ñooñu ku ne am na ci ñaar
imam Naafi am na ñaari raawi yi bàyyi ko ci moom muy bu Qaaluun ak bu Warsh. am na beneen nit bu ñuy wax tariq xam moom itam yu bari la ku jëlee ci raawi yi loolu la ñuy tudd tariq mel ne fii al azraq tariqul azraq riwayatu Warsh qiraatu Naafi ñu ëpp fii ci booba ji jàng wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bitig yi ñuy wax Auchan nga xam ne nee na tubaab yi ñoo ko moom ndax dana dagan ab jul di fi liggéeyee ndax ñoom dañuy yor lu mel ne sérieux yi yor bagage yi te lépp lañ fa jaay sàngara yëpp da cee bokk ndax dana dagan ab jul di ci liggéey. ab jul moom daganoon muy liggéey ci lépp loo xam ne luy tax sàngara tasaaroo ci la bokk dañ koy tere ci jaay ci defar ci lu mën a doon. xëy na bu fu mënee liggéey ca yoonam du nekk ca loola su boobaa xëy na waaye fii yëpp liggéey ba laaj na muy yanu sàngara di ko jox keneen wala muy jaay kenn sàngara wala mu di ko jël di ko sëfal su waa loolu daganu cëb jullit. loolu nag borom bi daa waxoon ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib. waaw bu fekkee leere na mënta ñàkk jëflanteeg sàngara ca foofa na bàyyi foofa te wuti leneen bu yàlla taxee incha allah yàlla dana ko wutal lu gën loola wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa waroon a béral bi muy julli waaye mu tàmbali di yàllu bu fatiha jeex mu doon ko fàttaliku muy laaj nu muy def ak ku béraloon lu mat juróomi aaya door ko fàttaliku. waaw béral ak yàllu loo ci fàtte te dabaatal ko weesoo gudd da nga koy dabaatal bu fekkee dafa jàng fatiha ba mu jeex béral ko te waroon koo yàllu bu ko fàttalikoo te ci taxawaay bi day dellu baamu ko jàng ko na nga ko war a jàngi bu dee fatiha la nag bu noppee mu sujud ba'da salaam ndax loolu ak dolli la bu fekkoon saar wi rek nag la nga xam ne saar wi la baamu ngir béral wala ngir yàllu moom sujud du ko war waaye bu fekkee fatiha bokk na ci li mu fàtte feeg rukkoo jëngut jëm ci rukkoo bu ko fàttalikoo day dëpp jàngaat ko na mu ko war a jàngee te sujud ba'da salaam loolu nag mu doon fatiha jëpp wala mu doon juróomi aaya mu ci amma bu doon ñetti aaya yam ci wala boog ñaari aaya bu fekkoon moom la tàmbali yaru wala béral fàttaliku daal di àggale na war a def loolu moom sujjóot du ci war jéggal nañ ko waaye bu ko xasee ëpp nag bu xasee ëpp ñaari aaya moom baamu ko dañuy sant nga baamu ko te bu dee fatiha la nga sujjóot ba'da salaam bu dee saar la doo sujjóot moom moo xam da nga ko yelu woon baamu ko di ko béral wala da nga ko béral baamu ko di ko yelu waaye daal da nga koo njëkk jàngi ne bokkut ak nañ la ko sante waaye dabaatal ko weesu wut nga dikk dabaatal ko bu dee saar wi rek la dara waru ci bu dee fatiha nag la dañuy sujjóot ba'da salaam ndax loolu ak dolli la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na waa joo xam ne day yor aw kayit di wër ne ordonnance la te waxut dëgg nee na di wax ne daa wéra di wala soxnam daa wéra di dem ci jàkk yi rek barab yi mel noonu mu ne ndax kooka siiwal ko bañ xam ne li muy wax du dëgg jaadu na wala dañ ko war a bàyyi noonu rek kooku damaa jàpp ne képp ku ko xam moom wax ak moom moo ci jiitu diinu nasiha dañ ko war a laabiré ba nga xam ne lii mu nekk du lu jàpp ndax wax lu dëgg munkar la te munkar dañ ko war a soppi kenn ko kem na nga ko mënee ki mën a wax ba mu dañ moo xam dañ ki mën a def ba mu dañ mu def ba mu dañ bu baax bu ñu waxee moom te sottiwuti nag kilifa yi nga xam ne mën nañ koo tere loola mu bàyyi ko barab bi mu koy def ñu wax ko ñooñu ñu wax ko maanaam yoon santaane jàppal ne daal loolu munkar la te munkar nag dañ ko war a soppi ci làmmiñ ci loxo ci yéene ci xol boo ci mën dara nag nga fas ko ci xol mu naqari la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ay nit daje woon ci barab rek julli jot kenn ñu tànn kenn ne ko jiiteel mu ne ndax moom daa war a yéene jiite ak bu ko yéene wut ndax ñu julli gee demee. waaw yéene jiite day am na ci ay barab yu mu war ilimaan yoo xam ne bu ko deful julli ga du baax ci moom ak ñoom jiite mooy julli yi nga xam ne mbooloo sart la ci lu mel ne julli àjjuma moom ilimaan daa war a yéene jiite waaye julli yi nga xam ne nag mbooloo du ci sart nit mën na koo beru julli mu baax su boobaa moom yéene ilimaan du ci sart masala nit mën naa kabar fii di julli moom kenn yéene julli nga xam ne kenn anta kenn ci biir julli gi ay nit dikk roy ci moom kon julli ga soppale ko julli mbooloo te moom bi muy tàmbali julli yéene wut mbooloo du tey julli ga dina baax insha allahu taala
kon julli goo xam ne nag mbooloo sart la ci ni ci ajjuma nga xam ne kenn nit du ko julli faaw mbooloo la ñu doon foofu moom ak iliman daa war a yéene bu yéene wut jiite julli ga du baax wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na bu alxuraan rotoon nee na ci mbedd mi te yow yoroo am jàpp ndax mën nga koo randale wala da ngay jàpp waaw li gën ne mooy nga dem jàppi wala nga xool keneen koo xam ne jàpp na nga ne ko jëlal lii man dama jàpp moo tax mun ko jël wallahu taala alam mbokk mi laaj bayit wi di sababu xaybati an allaha arada an anala minhu jaaha ak mu àndal ndax sëriñ bi ko wax maanaam ni day mel ne ñëw na ci jazaw shakoor ci wesar amma bayit yooyu nag moom ci mbindum sëriñ Musaa Ka rek laa ko gise man wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na gone goo xam ne dafa nàmp ci maamam nee na waaye booba nag maam ji wutul doom da ko doon nax rek muy nàmp farween bënn ba mu soow génn ci nee na muy laaj xale boobu ndax su màggee dana mën a takk yeneen sët yi nga xam ne maam jooju maanaam ñu mbokkal maam jooju ndax mën a takk ci ñoom bu wéree ne lam nu nàmp soow la day dootu mën a takk ci ñu ndax day mel ne moog yaayam ñoo bokk ndey léegi su waa ñi doon ay nijaayam moom day bokk ak ñoom yaay kon képp ku soxna si jur moo yow ñoo bokk ndey say doom kon ay jarbaatam la ñu doon xanaa ci nampaale képp ku nàmp ñu nit kooku di doon sa yaay te ñu ne moo la jur kon dañ nga xale bi moo yaayam ñoo bokk benn ndey kon moom mënte denc kon képp ku soxla ko ci soxna sos ndax bu dee ku soxla ko ci moom direct moom ñoo bokk ndey bu dee ab sëtama kon moom nijaay lay doon ci kooku waaye nag ndax loolu soow la jàpp naa ne loolu ko gëstu woon jigéen joo xam ne amul doom nàmpalut ndax la muy génne soow la loolu jar gëstu ci bakar docteur yi la waaye bu wéree ni am soow la moom bu wéree ni am soow la bu ca nàmpee ci mësa bu may doonte genn toq la ci naan ci waxtu woo xam ne xale bi feragut ci maanaam nga xam ne ak gut fi ñu koy feralee waaye bu xasee ferum soow ba nga xam ne nii léegi soxlaatut soow aw ñam mën na ko dundal su boobaa nampal duutu jëriñ dara waaye bu dee gone gu ndaw gu toll ci namp la ci waxtu woowu biir ñaari at yi ci la ko nampal lool te lim ko nampal di am soow moom su boobaa yaayama kon képp ku soxla ko ci moom mënatu ko denc wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax ci biir daara manis na faa tabax jumaa ngir xale yi dafa julli ji waaw jumaa day dëgg nag tabax jumaa ci loxoy kilifa dëkk la waroon di nekk barab bu ne fu aajo boo jumaa ngi def ko fa waaye bu fekkee daara ji dafa dend ak jumaa yoo xam ne soriwu fa ci mën nañ fa dem di fa julli ji boo di fa tabaxaat jumaa du jaadu ndax fii ñu ngi ko aajowoo nag nga xam ne jumaa ji day fees dell te mëni su koo yaatal jumaa ji lañ jege fees na dell te mëni su ko yokk mëni su ko yaatal te day fees dell xëy na ci anam gu mel noonu te boobaa it duñ ko tabaxee ci daara ji it na doon anam goo xam ne bu julli jotee ku bëgg a julli si mën a julli si bu mu doon ci biir boo xam ne dañ koy tëj kenn du mën a jóge ci biti ñëw fa jumaa day ci dañuy sart mu doon loo xam ne ku bëgg a julli dañ cee mën a julli loolu mazhabu Imam Malik bu dul loolu rek du dagan ñu ci julli ajjuma bi jël suñu bàyyi xel ne xale yi daara yi am na ci bu dee xale yu ndaw yi ajjuma warul leen fekkee ñoom rek tax ñu ko def moom ajjuma warul leen ñoom mag ñi ajjuma war nag bu fa jàkk nekkee ñu jege jumaa ji jege war nañu mën a dem julli ci jumaa ja loolu ñu moo jaadu buñ dem ba mu nekk aajo nag ci sartu yooyu boo mën naa nekk ñu tabax ko ci daara ji waaye ci anam goo xam ne bu julli jotee ku bëgg a julli boo dëkkee mën a julli wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax nekk ci mbedd di wird baax na wala baaxul wird de la ca gën mooy nga toog jublu xibla xam naa nag wu dal akuk teewlu mooy li ci gën bu ngant amee nag ba nga xam ne nii mënu ñàkk a jóg dox yéen yitte wala yot yéen farata su boobaa nag nit ki mën nay dox di wird waaye li ci am solo mooy na teewlu li muy wax wallahu taala alam mbokk mi laaj ku ñëw ci jumaa fekk ilimaan nekk ci taaya ji mu kàbbar ànd ak moom bu imaam sëlmalee nu muy def bu imaam sëlmalee day jóg julli tisbaar ñeenti rakka allahumma mu xam jeneen jumaa ju soriwul foofa joo xam ne jullee guñ te ban faa julli ji su waaw sañ naa dagg julli gi dem julli ji foofa waaye bu loolu amul nag day julli tisbaar ñeenti rakka wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñaw yi xew jigéen ñi di ko def léegi nga xam ne ni ñu ñëwee yére yi daal du muur li mu war a muur ci awra yi te nee na mu yaatu lool ba ci kër kilifa yi sax ñu ko fay gis muy laaj ba xam ndax ruxsa da ci am wala déet
képp kuy génn ab jàmbur di la gis ruxsa amul ci nga sol loo xam ne du muur lañ war a muur ci sa yaram lépp wax jigéen ci buntub xool yaramam bépp awara lu xar kanam ak tànk la awara la ci jàmbur boo xam ne jàmbur la ci moom waru ko xool bu nekkee ci biir këram ak njabootam nag awra yu ndaw yooyu awra yu ndaw la mooy mbagg yi jëm kaw tànk yi jëm suuf loolu awra ju ndaw la loolu bu dee ci biir këram ak njabootam moom terewuñ ko waaye buy génn wala jàmbur di ko gis moom daa war a muur lépp loolu nag xaw ma ci wax sama jullit yi war ko bàyyi xel kon ñi koy sol ak ña koy ñaw ñun ñëpp am nañ toor ndax ñi koy ñawee buñ gànt woon loolu duñ nangoo ñawal kenn lu mel noonu suba du taaroo waaye ñooy joxe xaalis bañ koy ñawee te xam ne noonu lañ koy nar a ñawee ñu di ko sol ñu seetaan leen it ñoom ñëpp ñoo bokk ci bàkkaar bi ndax dimbalante ci mooy la te loolu dëgg na wallahu taala alam mbokk mi la nee na dafa am ko jox marchandise muy jaay waaye kooku nag day def ay jeu concours nee na ci ay rajo di jaar la ci moom nag nee na ñu gagné mu leen jox xaalis moom pour mu di ko tiire moom ci lim koy jaay ñu laaj ba xam loolu atteem concours ba bu dekkee carte la moom dimbalante ci dëgg na bu fekkee concours la boo xam ne nag neexal nit ñi la waaye yow mi ciy bokk doo joxe dara su boobaa dara nekku ci masalan bu fekkoon daa wax ne man ku jënd ci man te la muy jaay lañ ko war a jaay la koy jaay dinaa la jox neexal boo xam ne ab ticket ngay am ticket boobu su matee nangam ma tegoo koy bant comme daal ci kaw nga ñëw jël ko amma bu dee nag woote boo xam ne yow da ngay joxe xaalis ay serveur wokkooy wokkaale yooyu yi nga xam ne da ngay fay xaalis door a mën a bokk loolu carte la carte nag bàkk dañ koo teg dafa araam kon dimbul leen dëkk ci gën anam daganut wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na tubaab bi ñuy def li ñuy wax corne boofu nga xam ne aw nag la ñuy jël dugal ko ci machine rek wol ko jare ak féjjee ne yëpp la ñuy walaale ndax loolu ab jullit sañ na koo lekk bu fekkee ne rendi ba jaar na yoon day aw nag buñ ko rendee rendi bu dëppoog lislaam léppam laab ajisa yëpp day laab su boobaa nag lañ cee xool mooy ndax wér-gu-yaram nangu na ñu jëfandikoo bu ñii seen xam-xam jëm ci fànn ko saxalee ne lekk ko du wàññi dara su boobaa dagan buñ ne baaxut wér-gu-yaram nag du baax duñ ko sañ lekk kon foofu lañ ko war a xool waaye bu rend ba yoon moom nekkatul sobe kon lekk ko du aaye ci buntu boobu wallahu taala alam مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس سعي عمدا